moom danger la. Cheikh Oumar Diagne. waaw moom danger la. Naby Vision. yow Tounkara Cheikh Oumar Diagne bu dee danger yow danger plus nga yow mi nga xam ne da nga doon naan man damay combat pour jeunesse beeg yooyu ba Macky Sall jël la teg la si wetam def la conseil yow lan nga conseiller Macky Sall yow ba muy rey 87 personnes yi dama bëgg a xam lan nga conseiller Macky Sall ba muy tëj 1000 et quelques détenus yi booy doon manifester nga xam ne manifester constitution moo ko maye lan nga doon digal Macky Sall yow amoo njëriñ yow kuy toog di la déglu sax yow kañ nga gëj a génn télé nii di wax kenn xamul kañ la régime bi daanoon nekkatoo conseil yow nekkatoo jëriñatoo dara si réew mi ab golo nga boo xam ne dañ lay invité nii ngay yow keroog maanaam dégg nga naan président bi ni muy waxee sa français yow yaa war a dingat président bi yow sa genre ay xat ngeen da ngeen war a noppi si réew mi parce que yow amoo lenn loo mun a apporter réew mi yow ak say morom ñoo nekkoon ci wetu Macky Sall di ko conseiller muy dóor booy di leen tëj di ñu tëj ñun xam nga man dama si bokkoon man si ñu tëj si laa bokkoon yow da nga yow Tounkara yow war nga wax yow. Naby Vision. yow ngay xaj nga naan ay Cheikh Oumar Diagne dal Cheikh Oumar Diagne sax moo la gën yow nga naan ay kii Cheikh Oumar taase la ko la gis nag di wax da ngay yaakaar ne du importance kay wax nga ñi ay clochard yéen bu leen Sonko toppoon barki Seydina xa yéen ñëpp di nekk si kaso bi Sonko moo ñu tooñ quoi nekk fi di masla non mais di genre quoi billah. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal ñu leen nuyu bu baax a baax di leen ziare di interpeller son excellence président Diomaye di interpeller le président Ousmane Sonko interpeller tous les patriotes di interpeller képp ku nga xamante ne doomu réew mi nga te avancement réew mi soxol la ñu booloo am fulla am fayda te xam ne ñun liggéey rek moo ñu war. vous savez pourquoi gis nga Sénégal actuellement nii à travers média bi li ngay gis di ko dégg da ngay gis ni tellement dafa bëri ay nit ñu nga xamante ne bu ñu sañoon dañuy échec. xam nga nekk ci gaal nag ba pare yow di ñaan gaal gi suux man ci sénégalais rek laa ko gis imagine leen ku mel ni Tounkara. Naby Vision. ak nu mu fi meloon ñu dem ba mu yàgg Tounkara cuub drapeau am nekk conseiller président Macky Sall. Tounkara yow conseiller nga ba léegi wala man ce qui xam nga man tey ji imagine leen Sénégal ak nu nit li Tounkara di incarné Tounkara bu demee ba def émission ak priorité yi nekk ci réew mi ak li ñu war a wax yëpp Tounkara tey moom xalaatam mooy mu def émission nee na président bi moom lay corriger ay fautes yu mu def Tounkara ma lay laaj ñi nekkoon ci réew mi jàng tubaab ba mën ko ba nga xamante ne dañ koo mokkal ba mu mokk rumbux qu'est-ce qu'ils ont fait pour ce pays lan la ñu def ci réew mi lan alors que ñi nga xamante ne dañoo jàng alxuraan nekk suñuy kilifa diine nga xamante ne mënuñu woon làkk benn baatu tubaab xool leen li ñu def ci réew mi Tounkara gis nga ku mel ni yow ak Serigne Mbacké Ndiaye ak ñeneen bëri nañ kenn mun leen a lim gis nga li ngeen nëbb ci seen biir xol yi génnee leen ko. Naby Vision. mais billaay wallahi du ngeen réussir xam nga pour ndax lan da ngeen a jàkkaarloog ay nit ñu nga xamante ne ay sénégalais lañ gëm Sénégal bëgg Sénégal di liggéey pour Sénégal ba pare nag ay nit gëm leen topp ci seen ginnaaw gëm projet bi ñu woote ñu topp ci seen ginnaaw Tounkara ma lay ñaan ngir yàlla
dama bëggoon yow nga woote par exemple nga bokk ak yow ay commissaire Kayta ay yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a ngi ci télé bi chaque jour di diaboliser son excellence président Diomaye ak le président Ousmane Sonko ak waa Pastef ngeen woote benn ndaje ñu xool ba xam di ngeen am yéen 500 di ngeen am 100 personnes yéen mënoo leen noppal seen bopp te xam ne Sénégal ngeen nekk man su ma sañoon tey Tunkara ak yow li ngay woote bu fekkee ne dëgg la ci yow boo defee émission da ngay wax lu nga xamante ne vraiment ku ko dégg dina xam ne tey kat Tunkara mii li mu wax mais fa nga nekk naan Naby Vision. on ne dit pas la diplomatie on dit sëñ Mbacké Ndiaye noppalal sa bopp jamonoy Senghor yaa ngi fi jamonoy Abdou Diouf yaa ngi fi jamonoy Ablaye Wade fii nga toog ne bu nguur gi jeexee ñu tëj ñu ci kaso yi li tax tëjuñu leen ci kaso yi xam ngeen ko. waaw kon xam nga li ma leen doon wax démb rek mi ngi commencé di leer quoi gis nga affaire Cheikh Omar Diagne bi gars yi dañ koy politiser quoi lii laa doon wax patriote yi ne leen def leen très attention parce que fi ñu leen jëmale nii affaire de politique la boo xoolee conférence de presse Touba bi ñu doon def Touba démb bi ñu doon woote woo foofu noonu gis naa fa ñu bëri ñoo xam ne ñu bëri heure bu seen intérêt menacé woo rek nga gis ñu commencé di tirer gis naa fa ñoo xam ne ñoom ñoo doon attaqué Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké ñoom ñoo ko doon attaqué parce que ñoom ñooñee ñoo fi daan toog di wax loo xam ne nii sëriñ bi da koo dajji sànni ko fële ne leen li ngeen di wax seen waxi bopp la du waxi sëriñ Touba. Naby Vision. Sénégal li ma wax yàgg wax rek ay naafeq dafa yàgg a bari te gis nga bërki démb Touba benn xale bu ndaw bu naan booy maarab booy bu ndaw boobu noonu di toog naan yonent bi fii la ñëwoon toogoon fii la toogoon ci suuf yéen a ngi dégg de ñoom ñoo nga biir Touba de ñi nga xam ne nee na Serigne Touba la ñuy xeexal xale bu ndaw amagul sax 15 ans 16 ans toog naan yonent bi démb fii la toogoon moom mi ngi toog ci kaw ban ba pare naan yonent bi fii la toogoon déggoo kenn génn wax ci. Baara Dolli mi nga xam ne moo doon jooy keroog fii la tëdd jabaru jàmbur ba ñu jàpp ko doo dégg kenn ku ci ngaan jëm te lu xaraam a ngi noonu Modou Boussa Dieng li mu fi def mi ngi fi tege trafic ay passeport diplomate moom la fi nekk woon léegi nag ñoom ñëpp seeni intérêt menacé wu na xam nañ ne liñ mënoon a am mënatuñ ko am instant biñ toll nii nag moo tax ñuy profité Sénégalais yi ñoo war a yeewu def seen bopp ay nit gis nga kàmb gi ñuy gasal Cheikh Omar Diagne gis nga bis buñ ko réussiré buñ fa jógee ci Ousmane Sonko lañ jëm. Naby Vision. lu leer laa leen di wax gis nga nit ñun ay murid lañ ay taalibe lañ mais gis nga li ñu bëgg a politique nii man duma ànduma ci d'accorduma ci waaw man d'accorduma ci de gis nga Serigne Touba duñ ko politique te duñ nangu ko koy politique. ña nga nekkoon ca conférence de presse ba démb ñoo fi doon toog di wax ne Ousmane Sonko moo ñëw taal ay pono ci biir jumaay Serigne Bamba ji ñoo ko fi wax wala waxuñu ko fi ay fen yu leer nit ñi toog àdduna bi yëpp di ci teg seen bët loolu du ay fen kooko noonu moo ñëw taxaw tey naan la damay ànd ak yow di xeex ak yow def leen seen bopp ay nit ay tappalekat laa fi gis ñi ma fi gis duñu ay nit yi tous Serigne Touba ñoru leen seen bopp leen ñor heure bu seeni intérêt menacé woo nga gis leen ñu génn commencé takk rajo yi la daan am moo mënatul am nañu waxante dëgg nañu respectante lii mooy wax ji gis nga seen diabolisation bi ne gis nga bu ñu ko continuer bu ñu waxee ba Bassirou Diomaye Faye jële fi Cheikh Omar Diagne bu subaa Ousmane Sonko la ñuy monteel ay vidéo ne dégg ngeen li mu daan wax sëriñ si te amul lu ñu waxul Ousmane Sonko fii gëmul Serigne Touba. Naby Vision. booy boobu ñuy wax Khadim Bousso moo toog TFM ñun ñëpp di ko seetaan mu ne Ousmane Sonko gëmul Serigne Touba bëggul Serigne Touba lii de moo ko wax suñuy nopp ñu dégg ko te la mu waxul lépp dara du ci dëgg ay kàcc la tey jii anamu ku gis diggante Serigne Mountakha ak Ousmane Sonko ku gis diggante Serigne Cheikh Saliou ak Ousmane Sonko ku gis diggante Bassirou Diomaye Faye ak li Serigne Mountakha kàddu yi Serigne Mountakha wax ci moom Serigne Bass Abdou Khadre seedeel ko loolu du ay kàcc. ñooñee ñoo bëgg a wàññikuwaat nag ñëw di leen manipuler yéen patriotes yi bëgg di leen dugal ne leen ñii Serigne Touba la ñuy xeexal Serigne Touba ñoru leen seen intérêt personnel moom moo leen ñor
nañ def suñ bopp ay nit. képp ko rey amoo fitna amoo ab àtte bu ñu la def ci diine. Khadim Bousso mi il est le stéréotype parfait de l'intellectuel faussaire. kii moo gën a faux ci ñi jàng diine biir Sénégal du ma wax sax ci gravité li ma wax parce que ci état de droit lañ nekk loolu procureur dina ko lijjanti ak moom parce que appel au meurtre la def aussi c'est-à-dire dafa daganal deret Cheikh Omar Diagne ba àgg ci naan ku ko rey sax islam di la topp dara mais ana wax ji tey si ñi nga xamante ni ñoo fi nañ wax démb naan diw yàlla la diw moo bind yàlla diw moo gën Seydina Muhammad diw mooy Seydina Muhammad ana wax ji ci ñooñu gis nga bu fekkee privilège yi nga daan am ci ancien régime bi moo dagg tey ngay jëfur di sàkketoo diine di sàkketoo mag ñi pour maanaam pour mën a jot ci li nga daan jot bi yeboo nga xam ni c'est peine perdue c'est perdu d'avance parce que régime bi fi nekk nii du ancien régime bi fi nekkoon nga xam ni da nga daan ñëw xumbal yëngal ay bouteilles karang-karang pour ñu jox la li nga xamante moom nga daan laaj fii loolu du fi am. Naby Vision va te faire soigner lañ la wax petit guignon.